asalaamaaleykum sama gars yi c'est Omzo TV officiel technologie en wolof nuyu naa leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax ba tey rek ñoo ñëwaat di indiwaat leen ba tey ay astuces yu am solo wax nañ leen daal leen ci defal chaque jour vidéo wala chaque 2 jours ñu def leen vidéo si ay astuces yu xamante ne si ne mi ngi si biir iPhone ay fonctionnalités yu bëree bëri souvent dañ si jot ay questions yu bëree bëri mais daal leen si ñëwal incha allah benn par benn yëpp daal leen si ñëwal indi leen si ay vidéo chaque jour daal leen defal 2 astuces wala chaque 2 jours. incha allah daal leen defal ay astuces mais comme ça bu xamante ne si am na si nag daan si ñëw andi leen tey astuces tey deux astuces bi leen andi première astuce bi mooy naka ngay am sa photo nga am ci qualité bu baax a baax booy photo maanaam boo photo rek qualité bu rafet a rafet macha allah pour loolu da ngay dem réglage suñ demee suñ réglage ñu ngi ni suñ réglage fan ngay ñëw appareil photo ngay xool ñu vérifier appareil photo mooy ñëw voilà ñu cliquer appareil photo kon cliquer appareil photo fan lay ñëw fii si kaw format boo ñëwee si format parfois mën nga kaa fekk fii le plus compatible léegi boobu fekkente ne da ngaa bëgg sa téléphone boo photo nga am qualité bu baax dañ koy yóbbu ci haute efficacité bi si kaw ensuite que foofu nga bàyyi ko bu ko defee boo photo rek da ngay daal di moom qualité bu normal quoi voilà léegi boobu moo nekk suñ première astuce dañuy ñëw dem wala suñ deuxième astuce comme noonu tamit dañuy dem suñu réglage pour maanaam annonce d'appel maanaam bu la nit ki di woo téléphone bi di wax di jaar si turu ki lay woo léegi dañuy dem réglage encore suñ duggee réglage dañuy défile nii ci suuf fan la ñuy vérifier téléphone la ñuy vérifier bii nii téléphone ñu cliquer téléphone suñu cliquer téléphone fan lay ñëw annonce d'appel moo nekk nii bu cliquer annonce d'appel boo xoolee fii si suuf jamais la ngay def léegi da nga koy ñëw nga ajouté ko fii si kaw nga activé ko ci kaw bu ko defee rek heure bu la nit woowee série bi day daal ci activé wax turu ki lay woo quoi c'est facile voilà j'espère que ne gars yi astuce bi leer na te xam ne incha allah daan si ñëw chaque jour di leen andil ay astuce ay fonctionnalité si jëm si wàllu technologie WhatsApp TikTok Facebook Instagram lépp rek incha allah bépp question boo xam rek yow posé ko si commentaire yi daan la si ñëw waaye bépp question bu am si téléphone rek incha allah daan leen si andil ay leeral voilà j'espère que ne gars yi astuce bi leer na di leen wax ngeen wéy di abonné tey partage tey like vidéo yi baax a baax ndax moo leen may doole si suñu biir chaîne YouTube bi dina dig daje à la prochaine vidéo incha allah